mbokki deglu kat ñu leena dal di santa di leen dal di nuyu di leen jël jox seen waccu kay di leen dal di ñaanal lu nga xamne muy fan bu gudda at lu nga xamne muy wër bi yaram di dal di ñaanal ñi nga xamne ñoo dal di febal ñi dal di ñaanal ñala yalla fu gase bo jël li wara jaam ñi nga xamne ñoo dal di ciitu ñi nga dal di ñaan yalla tam a suuf sera sen ko di dal di nuyu akipa way fo nek di dal di deglu lu nga xamne muy setan video bi wala di deglu lu nga xamne muy audio bi di dal di nuyu suma harit suma raka muy abdul razak daraka no da mubarak mubarak sun dal li limi dal di joom kon tam amana menen bekte tam ba dal fi dal di ñewat lu nga xamne muy gambian foreign based players weekend run up dal di hol domi gambian ci lu dal di yego ci fana football ñu nga xamne ñu ngi dal di play lu nga xamne muy bitim rew ci semaine mu dal li gëñale ku nga xamne muy hamza barry toho na fu nga xamne muy denmark ci lu nga xamne muy ci second division bi dal li nekk ci violet football club mom nak ku nga xamne muy hamza barry baye ko na america lu nga xamne muy la galaxy sen second division team bi mu dal li ñu toho fu nga xamne muy denmark xigni na lu nga xamne muy ñaari ati contract violation sporting director bi ñom ñu ne yagal ñu no dal li topa ki ku nga xamne ne moy hamza lu ci dina dal di ne ci lu nga xamne moy ci dili hamza bi le moy dine kon ñu wam national team suri tut be pretam mo ma dal di waxon na ku nga xamne moy modou lamine biay mu ne mané ne denmark nek na one of the most competitive league danaka league bu dina dal li xareñ fu nga xamne moy bir scandinavia te tam hamza dina fa am playing time be pretam dina fa play torop wala mo daldi mbuta ci yenen dikay tam kon leen tone mbir won hamza gañu won na gañu mo miti imu don ci gañu bi tre won na ko play ci ben at ci daldi topa wante legui ni ngi daldi delu ci wa di daldi play kon ñu ko dal di ñaanal bu dal di dala jama ñu bari tam ñu don dal di wañane alassana mané mu ngi dal di nekkon ci yoon pour bu dal di signer lu nga xamne moy Odense football club Odense football club nak so lañ ko dal di déggé bu yagut la ko nga xamne moy Yankuba minté fofu lañ dal di tuxu wante li lu nga xamne moy alassana mané transfert yam bi danaka nekkagut lu nga xamne moy officiel Sampdoria tam wala Omar Koulit am ñu yédali wax ñane nango dako na kadu at ñu nga xamné ñoy Mallorca à la Liga side bi Mallorca pour dal li fa tokku ci nga xamné moy ñetti ati contract so lolu tam ñu yédali waxtana da naka dafa dem doni digalte Sampdoria at lu nga xamné né moy Mallorca ñu yédali waxtaan lolu tam nekka gut lu nga xamné moy official su nekk official dinañ ko dal di wax lu nga xamné tam moy askan bi num ko don dal li waxe ci gannaaw so dal di roy ko nga xamne moy player amut ken ko nga xamne won nga ko roy ci lu nga xamne moy ci Gambian football ko nga xamne ne ku romba Omar Koli parce que ne jamono bi plena won hora dan 22 Serie A matches te muy wad la ñewat tuhu tam ci benen one of Europe top 5 leagues lolu ben domi Gambian defagut ko Sainey Njie dal nekk ci Gambian international midfielder mo dal baye ko fu nga xamne moy Dak 1904 dal li dem fu nga xamne moy Zelpine bobu nak team bi be legui mo ngi dal nekk ci bir Slovakia sen force division bi yena say sunu de dal di yobul loan e dañ yobul ci second division bi o ñu yobul benen dika gawut pour ñu dal la tek the same league kon luna mbile mom nga xamne moy Sainey Njie lu nga xamne nya lu positif la te jot na play force manam bitam amon na fa very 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 good statistics Gaira Joof tohuna fu nga xamne moy Ethiopia and se nga xamne ñoy Faisal Kemani football club fu ci biri Ethiopia ben ati contract lam dal di signé ñu bari nak dende dal li jaxle su degene ki dem na Ethiopia su degene ki dem na Sudan su degene ki dem na diga yu bari ci bir Africa wante ne diga yoyu nunde dunde football daf de outé ifin diga yu melni Guinée Conakry
dikay melni Mali, because yow sa fami as a player, yow dañ nek professional player, like ñu matal ci bu gaay demé casa bu ndemé South Africa, ñam ka jali tra bu ndemé South Africa, ya ñi gis problème bu am yeb bir Sudan, problème bu am bir Sudan yeb, like bad governance, like gerew le bari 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 wa lolu taw de ne, like sen football mun ci kaw Sudan Ethiopia tam sen football mun ci kaw, because at the end of the day, like de la fay xalisu bari la gadi la de fay be pare, like league bi dafa dal competitive, like daf de dal di anda lu nga xamne moy ambiance kon sun dege ñu play dem na Sudan o play bu joge Gambia dem ben di kabir Africa, like daf de dal neka lu nga xamne moy upgrade, because diga yoyu ben amul fa stadium bu bon mu nga xamne moy ndone independence stadium bi, diga yoyu am nen enough stadium. Al Hilal team Lamin Jallow bi fu nekk ni ñu ngi organize test match, invite ñaari clubs Asante Kotoko at Simba dal di bayiko fu nga xamne moy Tanzania, digante Al Hilal at Asante Kotoko ñaari match la gay dal di play gate tekil ci yu lek first match mu ngi nekkon $29,000, second match bi dal di nekkon $14,000, on the 31st Al Hilal dina dal di play at Simba, lolu tam probably mun na issue another $30,000, lolu lek gate tekil la be pare. Even team Gaira Joof bi dañen dem CAF Confederation Cup, team Lamin Jallow bi Al Hilal li dañen CAF Champions League Cup qualify premier rounds pour ñu dal dugg ci groupe stages bi, kon di mo ñu am Gambian di play ci this tournament, because kit na am Abdourahmane Konaté moko gëjuna na play, Abdourahmane Konaté moko dal di play lolu nekana 2000 and something, Jibril Sala dal di ñëwa Raja Casablanca, no Jibril Sala ñëwa Ten Gage, Matar Cissé dal di fa li fin ñëw ñetti players, fokk na Youssoufa Ndiaye tabi bu nekkon Bovista laalo tabi bu nekkon Fouss Rabat laalo nako tuti wante den buga sun players yi di ñëw ci li fin, kon like Gaira tam jige wona ci very difficult period nga xamne moy injury won, the same kind of injury bu Hamza amone bobulam dal di amone wonta tam ñu ko dal li ñaanal tam yalla def la ko jamm fu nga xamne moy bir Ethiopia Babacar tam biru tam mom tam am boko ne bole won nañ ko won ci team of the week week bu dal di baye ko nonu mom dal di score ben goal dal di assist ñaari goal ci dimanche bi tam digante Paydi at Flora danaka Flora wi non nañ 2-1 wante mom mo dal di score man goal bobu ta goalkeeper am Ibrahima Jarju tam play won na ci match wo gnam nga mi dalé dimbalé won sen under 21 bi tam ñu dal di wi non ci lu nga xamné moy 2-1 ki ku nga xamné moy pa Dibba ki ku nga xamné moy Foday Trawally ki ku nga xamné moy Yankuba Jarju ñom ñet yépp ko yonen ci weekend bi to lu tax na tam ku nekk mu ngi dal di amagum juroom bi ni goal ci at bilé Ibrahima Kolli tam wi non nen 4-1 ñom at timi Aliso play wuton Ibrahima Kolli dal di play be 67 minutes mom assiston na Fabio Boroni ñaanelu goli Fabio Boroni mom moko dal di assist kon ci ñaari match yi nga xamne ne mujjé nañ ko am fofu ci bir Turkey play na at lu nga xamne moy timam bi Aliou Fadjar tam dal na joxe won lu nga xamne moy assist digante Zulta Warren at ñu nga xamne ñoy Bruges club Bruges match bi dal di démé won ndam demu ton ndam digaton Lamin Jallow nak score na goal bi ay ñaari goal yu neex bu ci dal li jitu yep outside the 18 la bien avi dal ko sko wala ñu dal di lata dem half time penen bi tam wala 90 minutes bi dal li jé injury tam dal li jé bu dal di ko sko goal ci yu am na lu nga xamne moy like command like individual goal la like holy ball bi lam dal di am Lamin Jallow amona tuti problem you know like pour bu dal di establish popam bir serie bi wala wo establish bopa mom demé loon lolou yeb yena say lu nga xamné moy attitude tam players ñu melni Lamin Jallow dañ wara dal la ci sen bopa man lan la bëgga man fan la bëgga iga because sorry be pre national team
nga national team player lu bari den ko di lacte ci yow comme ni Issa Moussa Baro bi ñu bari den fogg ne ok bolo nga den ko bugal ne ka lacte lu bari ci mom man de manuma gis mo ñene yene say coach bi dafa lay tek ci bench bi parce que Moussa Baro ñu mi gëma Issa Milan bi lam dal di starton ñeneen ñi dafa jige ci bench bi yene say sax du ba so coach bi dafa lay jël tek ci bench bi pour yow nga lacte sa bopa lan nga buga ban impact da nga def so dal di so dal di ñëwé naka da nga dal di ci ñu nga xamné muy game bi the same thing mo apply ci Lamin Jallow bugan let warna la te bopam tok waxtana bopam fan la buga iga man bugana dem play sire e wat bugana demale team ñu dal di e tokki super league because di mangi second division like bugana change my game because goals yim score ni like classic goals la the typical goal la min jalo la ko ñuy dal li ñaan yalla ne like environment bi bu dal di ko fiwo te bu dal di push because amna lu nga xamne may potential bi ñaari domi gambien di len dal di play ci Europa Conference League bi ko dal di jidu nek ci Alpha Sini Jata ñom ñu dal di nek group A daliko bolé ñu amé ñoy Istanbul at ñu amé ñoy Fiorentina group H Sol Marsen group B ñu amé ñoy Molde ñu fa at ñu amé ñoy Yorkode ñu fa di motam ñuy am Gambian players di dal di play ci Champions League ci Europa League at ci Europa League Conference wala tam ci CAF Champions League CAF Confederation Cup di mo sum play ci dal di dina dal di dem kon bokki deglu kat yi ñu na dal di sokk dal di krim sen deglu bu rafet at sen andawol fa jëne ngeen jëf